bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu del si waat ci labiré sëriñ bi wax ne inna naasa qismaani albarru wal fajir nee na nit ñi day ñaari xaaj lañu ku baax ak koo xamante ni ab saay-saay la maanaam safaanu mbaax moo nekk ci moom. sëriñ bi ne wa amal barru fa in qadarta ala an tafala misla fi'lihi wa illa fattabi'hu li yu'tiyaka bi fadlihi mu ne bu dee ku baax ki nag su fekkee ne mën ngaa def lu mel ne la muy def ko su fekkee ne mënoo def lu mel ne la muy def topp ko ngir mu jox la ci ngëneelam lam yore. mu ne wal faajiru in ra'aytahu fanzur ilayhi wanzur fi nafsika wa in ra'ayta fi nafsika ayban misla aybihi fa tub min dalika al aybi tawbatan nasuhan. mu ne bu dee saay-saay bi nag su fekkee ne gis nga ko xool ko da nga xool sa bopp su fekkee ne bi nga xoolee sa bopp nag gis nga ci sa bopp ayib joo xam ne sikk soo xam ne mel na ne sikk saay-saay boobu nee na nga daal di tuub sikk soosa ca saasa tuub goo xam ne tuub gu sell la. sëriñ bi wax ne wa qaala allahu taala yàlla mu kawe bi day nee na wa fi anfusikum afala tubsirun kooku ma nga ca suuratu Zaariyaat aaya 21. mu ne sunu borom tabaaraka wa taala wax ne xool leen seen bopp maanaam boo xoolee sa bopp da nga ci xamee kàttanug yàlla xam ci kéemtaani yàlla da nga ci xamee kàttanug yàlla xamee ci kéemtaani yàlla waaye boo xoolee sa bopp itam da nga ci xam li nga xamante ni moom mooy sikk si nekk ci yow. wa fi anfusikum afala tubsirun sëriñ bi daal di wax ne wa in lam tara dalika al ayba fiika fa firra minhu wala taqrabhu tanju minhu wa yanju minka. sëriñ bi wax ne su fekkee ne nag xool nga sa bopp nag xool ki nga xamante ni moom moo di saay-saay boobu nga gis ne ayib jooju nga xam ne moo nekk ci saay-saay bi newul ci yow su boobaa la ma lay digal mooy fa firra minhu dawal saay-saay boobu te bu ko jege soo ko defee de da nga mucc ci moom it dana mucc ci yow. mu ne wasalaam kon lii mooy li nga xamante ni moom mooy labiré tey bi yàlla ñu yàlla sunu borom tabaaraka wa taala defal ak dégg ak topp te fayal ñu sëriñ bi. in uridu illa al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.